nekk ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla na yàlla teggi natt bi. mais est-ce que entraînement bi foofu ci biir ak entraînement bi ci biti mën na yem ak façon bi ñu doon gis Lac de Guiers di ko entraîné muy ci biir ndox mi muy ci tefes gi muy ci biir saali est-ce que entraînement bi ak biir xam nga mën na bokk. non mënul bokk mënul bokk parce que da nga ne kaso. kaso moom neen rek lañ lay may maanaam nga fexe bañ a perte sa cardio di nga dem dawi ci terrain bi def say accélération door say marche canard abdominaux ak yooyu jeex na mais par rapport ak géej moom li nga bëgg da nga ko fay yoo saa boo bëggee yaa ko yëkkati saa su da nga ko yëkkati loo bëggee sa bant da nga ko yëkkati loo bëgg yëkkati da nga ko yëkkati waaw ute na daal ute na waaw mais bi nga nekkee ci biir sa xel am na ci benn adversaire bu mu nekkoon boo xam ne tey jii bu ma génnee ci kii laa bëgg a tooyal sama ngeen pour dellu si waat ci adversaire yëpp ñoom ñëpp mënu ma taxaw ne diw laa soxla ni ñoom ñëpp sama xel ci ñoom ñoom ñëpp dañoo bari ñoom ñëpp dañoo bari parce que dama bëri ay adversaire parce que dama bëri ay adversaire comme ñan da ngay may booy chance parce que dañoo gisoon da ngaa amoon cette chance am na combat yoo xamante ni jaar na fi ku ci mel ni Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine gis nañ Gris Bordeaux bëri na fekk Ama te ñooñu ñëpp say adversaire la est-ce que Lac de Guiers pour des garants bi ñu wàccoo day yéegaat pour ñëw ci foofu ku ci mel ni Tapha Tine revanche amee nga ko yaa Gris Bordeaux demoon nañ ba Lac de Guiers bëggoon a bëre ak moom jël chatam taf ko ci ay def maa ragal et tout est-ce que Lac de Guiers loolu moom slogan boobu ak bii ak Lac de Guiers bii nii daan benn différence. waaw xam nga tey ñun lamb lañ fi nekk la tey mënuñoo bañal kenn dara yaa ngi dégg comme man yàlla def na ne jaar naa fi ma war a jaar ko def bëri naa ak samay morom bëri naa ak samay mag bëri naa ak samay rakk kon donc man ku ma yàlla boole rek dinaa bëri moom waaw mais pour le moment nii damay xool nekk sama kanam di nekk sa kanam sa combat sa combat ak Franc waaw loolu yëg buñ ci yeggee rek incha allah di ngeen ci am lu leen loolu Franc moom yàgg na Franc yàgg gis nañ ni Franc yàgg na bëgg bëre ak Lac de Guiers numéro 2 mais ça bu ñu dékkee Lac de Guiers numéro 2 danaan booy bi il faut mu yar pour ma may ko sens te lamb amul loolu lamb coow la mooy boole ay champion waaw Franc kenn xaar Franc ak waaw Franc kenn mënu ko bañal parce que am na loo xamante ne boo fa xasee ba laal rek yaa ngi dégg kenn mënu la ko bañal mooy lan moom mooy dugg nga bëri nga ak suñuy mag yaa ngi dégg kon donc kooku noonu yegg si na kenn mënu ko bañal mais yàlla bu defee ne moom am na ñoo xamante ne war na leen laal fu ma war a écrit comme ñan Alioune Seye 2 pourquoi pas moom ak Alioune Seye 2 ok combat choc la waaw te Alioune Seye 2 li mu fi def def naa ne moom yegg na ci kaw waaw Lac de Guiers 2 boobu ba léegi ñu ngi lay gis yaa ngi gërëm Modou Lo ci geste bi ñu def ci yow tey jii suñ la booleeg moom ndax màccul gerte lay doon wala da ngay am sentiment ci sa diggante ak moom waaw foofu moom xam nga Modou Lo bu see ba gërëm ko gis nga doomu aadama il faut pas être un hypocrite man dama genre boobu noonu man dama nekk nit nga xamante ne su ma gisee lu baax nit defal ma ko dama koy wax même yow mi di wax ak man nii boo ma defalee lu baax mënoo wax bu duma ko wax dafa def lu baax moom moo taxoon taxaw ko xool yaa ngi dégg ñëw na nekk sama frère jóge ba Lac Rose ñëw seet si ma yaa ngi dégg waxtaan ak man ànd ak ñetti kilifa ñu jóg li ma ci gën a marqué nag mooy ba ma dugg see ñett ñi dañoo jóg taxaw te wóor na ma ñoom am ak téeméer junni yoon jox ma ñaari loxo ñaanal ma yàlla loolu dafa feex ci xol. Ven, ven, ven.